asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di naan l'heure est grave di leen yëgal marche boo xamante ni Sénégal yëpp yëg nañ ko muy le 17 Lokos ak parti Pastef di ko amal bu ñu nee Lokos nag mooy kuréel gi nga xamante ni ñoo jóg ngir défendre candidature peuple Sénégal muy président Ousmane Sonko. marche bi nag ñu ngi ko amal ci 46 département Sénégal yëpp rawatina nag département Mbacké ndax ku xam département Mbacké di nga xam ne département bañkat la. ku xam département Mbacké di nga xam ne département la boo xamante ni bëgguñ koy not doomu aadama ba tax gis ngeen li fa président Ousmane Sonko am ci doole gis ngeen li fa président Sonko am ci mbooloo kon nag képp ku doon sonn ngir président Ousmane Sonko di xeex guddi ak bëccëg na nga xam ne étape bu am solo la ci combat bi ndax candidature Ousmane Sonko ni ko président Ousmane Sonko doon waxee moo fi nekk dépendre ci ay lobbying dépendre ci kenn ku mën a doon ci kenn la dépendre muy ci peuple Sénégal bu fekkente ni peuple Sénégal bëgg nañ président Ousmane Sonko nekk candidat nañ jóg pour manifester wu pour wane ne président Macky Sall du bàyyi ba heure bi mu ñu tànnal ki fi wutu ndax Abdoulaye Wade defewu ko woon noonu Abdou Diouf defewu ko woon noonu kon peuple Sénégal ni yàgg jël seen responsabilité le 17 war nañ ko wanewaat kon ñu ngi wax waa département Mbacké bi yépp ne le 17 ñun waa département Mbacké rawatina waa Touba ak waa Mbacké ak waa Sadio ak waa Ngay képp ku yeewu le 17 suba teel na nga teel a ñëw Mbacké ñu wane suñu naqar ak suñu manifester wane ne kër président Ousmane Sonko mooy suñu candidat Pastef amul plan B Pastef amul plan C Pastef amul plan C seul unique candidat am muy président Ousmane Sonko loolu nag ci peuple Sénégal la dépendre rawatina département Mbacké kon le 17 daal ñi ngi wax ñëpp ñu ñëw département Mbacké surtout Mbacké ñu wane suñu manifester wane suñu naqar ne benn candidat lañ am muy président Ousmane Sonko ni ko yoonu réew mi ne waxee nag defee nañ ko noonu suñuy ndaw dem nañ ci préfecture bu Mbacké dépose suñu demande autorisation loolu la yoon wax kon moo xam préfet dina ko autoriser moo xam du ko autoriser yoon réew mi moo ne 72 heures avant war ngaa yëg na da nga def manifester loolu def nañ ko kon li ñuy xaar rek mooy préfet nekk fi République Sénégal pas mu fa nekk ab parti politique kon ñu ngi ko yëgal ñëpp le 17 ñu ñëw Mbacké ñu wane suñu naqar def mobilisation forte wane ne département Mbacké président Ousmane Sonko moo ko moom te kenn xalaatu fi organiser élection yi te président Ousmane Sonko du fi bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf.